La ilaha illallah. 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 يا رب لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. واو جيرجوف kon ñu ngi sant ci loolu di gërëm ci loolu sawar nañ ci loolu lañu bëggé fi may ñaké nak moy siyaré bi siyaré bi mako ko ñaan li gëna gatt dal modi ko oté ndax dafa rot ci man bu mu roté ci bo mu ma fekk passi muy julli tebeus lolu rat ci man ma and ak dam jagne moy suma ser na ci lolu mo don suma and dor ci lolu ñew daru fekk ci fi serigne bi biñu waxtaan ak mom ñun ñatt dong la man ak dam jagne ak mom yalla ñentel ñu mané ko da serigne bi dafa am lu wor ci man lo xamne dama ko yek waye lima woor moy bëgg bëgg talibé yépp la muy lan ñuy défal la siara siara bi nak bañ la koy défal dañ la koy ñaan ba nga mañ ko charte yi nga xamne mom lañ ci bëgg it ñu jëna yo ñaan la ko nga mayé ko bi ci ngak moy li dafa rot ci man waye mu ngi ci talibé yépp ñepp la bëgg siara lolu moy tank yi ñu bëgg nga mañu lolu tay nga ñaanal ñu siara bi mu doon siara bo xamni amul ben siara bu ko ma sa mel ci jamono lepp may wax tontu wut dama fay tek rek dima deglu mané ko it dama bëgg suma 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 jito bir suuf ñu di ko def ci sa bammel def ko dina yam xam nga lolu du waxi nit waye buñ la waxlo do mëna nopi mu melni lolu dañ ma ci obligé ndax dafa rot ci man mënu ma tok parce que la julé julé tebeski takusan fi la ma fek ma jono mom diko wax lolu té luma koy wax rek dama ko koy ñaan mané ma nglay ñaan itam su féké dama la jitu bir suuf ñu diko def suma bammel talibé diko def suma bammel ba fu adina yam mu fay mukk ma bëgg nak nga may ñu ko xamné ki ñaan na fi té du moy yalla lepp lu fi way ñaan yalla ko am bokk na ci lima ko ñaan mané talibé su fekkone amna moyen man ba dem ci radio bi radio kawla dama len di o né o na len dar pour ñu siaré sang bi ndig lim def ci ñun def na ñepp ci sawar dana ci am ño xamné dañuy def lo xamné duma ko man lolou leer na fi né amna ñu ci def lo xamné waju mako man may suma demé ci radio bi buma len oye dama len di wax ne oyuma len tuddu fu noy oyuma len lek bu neex faju gajo la len oye ki ku ko siar sa aju faju ci fekke chaxano bima pare bam ñang loxoy ne teuf ben katolu yu fi soko ñu ko lamé sar auto bi ben siat dañ ko don wax
bu la ci daan ambossé da fay wax né auto bi du dem Touba nga né ko waw né du wacc godoro bi nga né ko waw du franc bu moy ci garage bi nga né ko waw ci bureau bi nga versé ce li nga liggé ci bureau bi la lay fay wér so dawé fukki wér ak ñaar bu may la ben wér nga def ko conseil té dina la ko fay koku mo doon lamine sar jimba ñaan ci ñaanen mo tourné ci bayo bi ak wa penku bi keur gi fess dal mbaru adjar aladi musso ci keur ci yëndu taxi bagage wa ci bar yoy mu del wundalu ci bayo bi ak wa keur ci yëndu ak wa ñom baata yépp mu fess dal ci bayo bi boba nak du siaré way kéro la ko doon ñaan siaré lañ na ko jimba boba ak légui ñaata at la waxna mako way dama ko xaw fat lolu moy siaré Cheikh Moussa nak Serigne Touba ko feñu ci gattal ne ko ni lañu agale ni ci Yalla bam agu ko ku jamm ko rub Yalla bu sa taxaw do fayo julli nak du jamm Yalla xor bu jamm Yalla haj makka du jamm Yalla jangal alquran du jamm Yalla siara ji Touba gele du jamm Yalla lolu waré fi jëm la jamm Yalla bako Yalla sak jëm amul suuf amul asman amul jant amul yalla dañu kun nek len ñu ko fay ko nek nañ alaftu bu rubikum xanan du may seen borom xalo balle li serigne bi wax mu nek histoire ndax jaamu yalla neena du manki ben second ben minute ben waxtu detaillé nako leral nako fu fekkon jindi jaamu yalla la digënté ko ci xibar lo fuy def ndax dang fi mom sa bop ñu ne ko dédét mu ne ko duut ko waré fi jëm lañ dogal lool way jaamu yalla pire du dog ben waxtu ben seko ben minute man nga lima oté moy xam nga xam yalla jaamu ko bu lay fay kèn né jaamu yalla kèn mu ci bop mu ne jaamu yalla du dag ben minute ben jaamu yalla na la ilaha illallah moy da ngay xamne yalla rek ka fene do nangoo jaamu kenn ku rub yalla do nangu dara mom la ku rub yalla kon jaamu yalla pire lay won neena yalla nak mëno ko jaamu ta xamoo xamin mënul am ci gis amul man nga gis lo xamul du jeex way xam lo gisul mom du am mané man nga gis lo xamul du jeex way xam lo gisul mom du am do ko wax tin dina kon yalla dañ koy gis at do dang koy gis boko xasse gis fo neati dang koy gis te do to ko bokale nit nak ndamé na fofu la wote gis yalla la wote ak beuti bop jamu yalla la ilaha illa mo ci do Serigne Touba ne wa afdalul akhwali fil marami kalimatu sadati islam lu way japp nako ba te japp ba bi nga xamne mo lay sédel sa l'islam te yalla ne bu ëllëgé l'islam lay fay l'islam dal moy jano ak yalla te doko bokkal bobu rek la assalamu alaykum wa rahmatullah